واينا خوي ولا نروحنا بخندهم ولا نروحنا بخوهم وبرنا بخندهم سيدنا محمد charité bi maa ngi ñëw ko murid la sax kontaan nañ ci yow waay doo ko jot yëpp matal ko fii kay mën nañu julli tisbaar sax ñibbi si jaaji maali way bakar ak daraman arano mam kumba caam waaw du farma Jóob sama penda paate penda ale mooy mi ten sambaynaar si jaaji maali yene kër bu Seydina Muhammad ni bakketel bu karama atma weeruma ak bisba mawdo ma amun suma sahrun suma yawm hatta fi wuda kharrafuroni bakar ak daraman nekk sururun fii surur wadona yoon ko dégg mi dégg jërëjëf Diouf jërëjëf xoolal kaay dama am lu ma lay may ma maa ngi ñëw may ma Diouf jërëjëf bëgguñu la woon a dog waaye xam naa di nga barkeloo ak Alaaji Diop ñu ngi lay nuyu baax a baax Diop am la jërëjëf léegi nag ñu déglu président mu joxe kàddoom Diouf yaa ngi fi yëf yi jeexagul incha allah waaw joxo bii rek mu gën a gaaw salaamaaleykum non waxal ci boobu bee nga may joxe bee nga may jox waaw waxal maa ngi leen di waa mbokk yi président El Hadj Madiop Ndiaye ne asalaamaaleykum mi ngi nuyu mbooloo mi ne tey moom dafa comblé li ñuy wax comblé lan mooy comblé ci yéen ne dafa kontaan ne te nag bés bii nag yàgg na cee kontaan saa yu bés bi ñu kontaan ndax nee na ñun waa Kër Aram Jaaj Moussa Demba ne amuñu lépp bis bii de ne waaye bala muy def dara ne dafay nuyu suñu sët seen sët ñoom di suñu sëriñ muy sëriñ Abo mii mum soxna mo sanatu mu ajaratu nee na jaañ ndax nee na defe na ne ko am dereti Serigne Touba ne am nga nag loo tiitaroo billaahi am nga loo tiitaroo kay ne moo tax nee na loolu lay ubbee Serigne Abo mii lay ubbee ne bu jógee ci loolu ne moo ngee nuyu ne magam yu baax yi ne bu waxee alaaji Gumba Jaañ alaaji Pap Amadou Ndiaye ne di bi ko tette ne nag seen jarbaat alaaji Jóob mii nga xamante ni moom la ñu dendal nii macha allah ne seen doyen la de ne waaye nag yàlla moo dogal seen jarbaat la ne loolu la yàlla def ne fu mu ko fekk rek ne nijaay rek ne ndax nag moo ko moom ne moo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom la seqaloon liggéey bi ne gis nga am na ku fi jóge nag sànq ci bañ koy rendre hommage mais Badiane Awa Diawara gis ngeen bàyyi ko na fi ne ñoom ñoo ko tette ne Adja Fama Ndiaye ne Adja Ndey Salakan mi toog ne Ajaratu Maguette Ndiaye Malick yàlla yàlla guddal fanam dolli ko wér ne ñoo àndoon di liggéey lii bés bi ne kon nag ñooñu tey faw mu rendre leen hommage
waaye ne daf leen di wax de ne wéetul ci liggéey bi de ndax nag am na ay doomam yu koy jàppale ne munul wax ñëpp ndax bu waxee ñëpp rek sax tubaarkàlla macha allah day am lu muy nurool ne Omar a ngi nii ànd ak magam Alaaji Njaga waaye Omar ne ci conseil am li bokk ne daf koy conseil papa defal lii papa nañ def lii ndax ne bés bi ne bu amee benn réussite bi rek ne ci ñu ko doon conseil la ne jigéen ñi nag ne ne amul seen fay ne comme ku mel ne nag ajaratu Ndeye Maguette Diagne cité fa madame la trésorière hier waa jar na applaudissement de jàmbaar la de billaahi ndax ak ñi nga xamante ni nag dañoo nekk bitim réew ne di organiser réunion bi ne bu njëkk ba dañu daan ñëw ci kër gi fii di réunion ne ñii tardé ñii duñu mën a ñëw ne ñii am ay jafe-jafe waaye léegi bi nag àdduna di dox ne dañuy jël suñu portable rek ne di waxtaan ne wax li ñu bëgg ne léeg-léeg bu ñu reeree ba pare ne ñu waxtaan ne ci koor gi noonu lañ ko doon defee tubarkàlla ne Adja Ndeye Yacine Ndiaye mii toog ne di doom nag ci parrain bi waaye terewul ne ñoo ngi doon dox li ñu war a dox te mu bokk ci groupe bi ne di wax ne dafay wax rek parrain bi ne rakku papaam la waaye ne papaam la waaye ne moom papaam mook papaam benn la ñu woon Alaaji Ousmane Ndiaye mii ñu tudde bis bi ak papaam Alaaji Malick Ndiaye Njoogu ne benn la ñu woon ne am na ñu defe woon ne sax ay seex lañ ne kon nag bu fekkente ne jël nañ tudde ko bés bi ne lu Alaaji Ousmane Ndiaye mbir ki laan moom la de ne lu mu moom la de Ndiaye Debba ak Sulay ne di gërëm daal ñi nga xam ne ñi nga xam ne invité na leen waa Fass Delorme bi waaye ñu may ko tamit mu rendre ci hommage kenn ci ñooñu ne kenn koo xam ne at bu nekk da daan ñëw ne jël magam nekk magam nekk idolam nekk conseiller am ne di liggéey ci jumaa ji liggéey bu rëy ne li ngeen dégg imam wax ko sànq bi ñu jàngee xatbu bi ba pare ne ñoo ko àndoon doon liggéey de waaye ñu xëy suba yàlla jël ko ne mi ngi koy rendre hommage bu baax a baax ne mi ngi rendre hommage waa Fass Delorme yëpp association des habitants des propriétaires papa dee ko détaillé nag boo ko en gros day yéeme de ne moo ngi leen di gërëm ne am na ñu leen fi représenté waaye kon ne dafay wax rek di nuyu waa jàkka ji ne di leen wax ne am na mbégte lool kontaan na ne bëggul guddal ne moom wax sax da ko jafe ndax dafa kontaan waaye fi mu nekk nii
ne mi ngi gërëm ne magam ne magu këram xalifaam muy alaaji Ahmadou Lamine Ndiaye mala toog l'homme de l'ombre li ma ko tuddee mooy ki nga xamante ni tubarkaal day liggéey wu rëy te du feeñ Ndiaye Demba ak Souley ñoo ngi lay ziare. ne di gërëm ki nga xamante ni moom la fi seet papa Bayel mooy alaaji Mouhamed Kan Mujtaba ne kooku baayam moo yar seen baay ne boo gisee Moustapha yi nekk ci famille bi yëpp ne boo leen ne tey Awa Faye Moustapha ne Moustapha boobu la ñu tuddee nag Pape Moustapha ne kon nag tubarkàlla lépp benn la ne di gërëm nag ne suñu imaam ne doomam ji toog ne Serigne Mansour Sy Ndiaye mi nga xamante ni mooy doomi boppam di seen doomu xol te at mu jot mu ñëw defal leen nag conférence bu am solo bii ak nag sunu imaam Baye Amath Camara mu baax mi Baye Amath Camara mu dal mi Baye Amath Camara mu bëgg xam-xam mi waaye Baye Amath Camara mu bëgg diine mi ne daan ànd nag Amadou Moustapha mi nga xamante ne nii moom moo nekkoon tawu maam Malick Ndiaye Ndiogu ne ñoo daan ànd ba yàlla def ne mu am soxna ci jigéenam mu jël jógee na jigéenam barkal ne kon